dama leen di wax lu yéeme 2002 équipe bu Sénégal bi nekkoon fii moo mën équipe bu ren bii 2002 ñuy weq di weq ba daje ba àgg ci bar bu ñuy wax quart de finale ci coupe du monde yàlla jox leen xéewalu équipe boo xam ni jaar jàll la tudd ci ñoom dañuy ñëw rek romb muy équipe bu Turquie Sénégal équipe yi mu dajeel yépp ñoo gënoon a dëgër équipe bu Turquie yi ni fi ñu bëgg a jaar ba gañe Sénégal tubaab yi xamuñu ko mooy Sénégal gëm-gëm gi ñu am ak per ba fa nekk muy salaatul fatiha te xamuñu ko ñun Turquie yi tey moom la ñu bëgg a gañee Sénégal julli tàkkusaan ba pare dóor ci ñetti peru salaatul fatiha ñëw dóor Sénégal taxawul Sénégal yëg loola dem ba 2026 bii yàlla nattoo leen ñu bëgg deuxième étoile ñu nekk ci réew moo xam ni ka ñu joxoon salaatul fatiha te moom fa la tëdd mu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yàlla nattu Sénégal mu war a dajeeg Maroc gi nga xam ni Cheikh fa la tëdd waaye ndekete ñoom xamuñu ki tëdd foofu Sénégal dem jëli ko ca Cheikh bakk leen duma leen jël deuxième étoile dama bëgg ngeen xam li ngeen am billahi wallahi taala dama ni peru salaatul fatiha yàlla nga ko rënkoon ci peeru arash jibril naaw na juróom-ñaar fukki junni at bëgg koo fóon te mënu koo fóon ñu yenu ko jox ko cheikh teg ko ci suñu loxo ku ñu bëgg duma la billahi wal kitaab bi dama lay wax ni la waxuma coupe d'Afrique mais Sénégal bu ñu xamee li ñu am coupe du monde sax jafewu leen jomb leen de may ziyaara non lii c'est extraordinaire Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu yéeme la xam nga dañ ciy bàyyi xel nag mais Sénégal dafa am lu ko téye yàgg nañ ko wax ne Sénégal am na loo xam daf ko téye mu wutale ko yeneen dëkk yi yeneen réew yi da soo seetlu bu baax Sénégal day xool ne am na ci benn base benn fond boo xam ne ci la reposé wu fond boobu suñ ko teggee rek mel ni mbir yi nan naa dina jaxasoo wala boog Sénégal moom dina doon beneen Sénégal mooy sooy xool bu baax da ngay gis ne Sénégal seen relation sociale yi li ko téye li nga xam ne moo koy dëgëral sooy xool li ko téye li koy nekk fondement bi base bi li ko suuxat mooy le mensonge nar mais en fait mensonge boo xam ne en fait c'est accepté c'est-à-dire nit ki daf lay dangay moom dangay sëkk moom relation en fait mu lay nar mais yow xam nga ne dalay nar moom xam nga ne da ngay nar mais da ngeen di nangu loolu te loolu mooy téye seen relation en fait loolu da nga koy gis ci couple yi Sénégal ci couple yu bari relation nar moo ko téye c'est-à-dire la plupart mën na doon góor ñi mais ku jigéen xam na ne kii daf koy nar mais ku góor ki xam na ne sa jigéen ki xam na ne moom daf koy nar parce que xam na ne dafa mais loolu mooy téye seen relation population bi tamit relation sociale ci famille yi entre da ngay gis ne famille lii tax muy dafa am ab nar boo xam ne mi ngi fa ñëpp xam nañ ko mais nar boobu nag mooy téye famille bi soo génnee entre voisins aussi pareil nga dem yéeg diggante en tant contrat social bi nga xam ne moo téye société bi tamit ci nar boobu la basé wu benn contrat bu tacite la soo xoolee jëlee ñaari autorités yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal wala les autorités religieuses ak les autorités politiques ak relation bi ñu am ak les subalternes wala boog la population
day gis ne Sénégalais yi ci politique xam nañ ne les hommes politiques yu ëpp ñu bari lan leen doon wax du dëgg mais dañ koy xam politique yi xam nañ tam li ñuy wax ñu dëgg parce que am na exemple yu bëree yoo xam ne les mêmes choses se reproduisent mais du tee niñ ko leen topp donc ñi xam nañ ne homme politique leen di nar homme politique xam nañ ñoom dañuy nar te xam nañ ñi xam nañ ko mais loolu mooy permettre ñu mën a continuer exister ku nekk gis ci sa bopp moo tax ci côté homme politique yi moom léegi am nañu commencé daal di génn tu vois commencé déchirer contrat boobu bëggatuñ ko moo tax affaire yi commencé jaxasoo moo tax ñi nga xam ne ñoom contrat boobu noonu moo leen arrangé ñu gis ne suñu dindee socle boobu rek base boobu suñ ko teggee rek affaire dafay jaxasoo moo dañuy alerté yëpp c'est que loolu la fa c'est ñoo xam dañoo ñëw isani pour daal di xotti contrat boobu noonu léegi nangootuñu li téeméer mi nekk ay nar c'est-à-dire ñun nangootuñu ngeen nar xamoon nañ ko nangoon nag leen nangootuñ ko léegi nag je comprends ñi nga xam ne ñoom ñooy bañ parce que on sait jamais bis bu dindee fondement boobu noonu xaw ma Sénégal ñooy mujj parce que moo yàgg téye Sénégal ci diggante Senghor ba léegi ci diggante fenn boo xam ne c'est un mensonge boo xam ne mensonge délibéré mais ñaari côté yëpp yëg nañ mensonge bi mais loolu moo leen di téye beneen côté bi te les autorités religieuses ak autorités ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi le sëriñ si ak taalibe yi tam pareil contrat bi leen lié mooy contrat wu nar mooy sëriñ bi dañ koy d'accordal mën na ma dee fen man taalibe bi xam naa ne day fen xam nañ ko mais loolu daf ñuy arrangé en fait loolu mooy permettre suñu tarixa suñu yoon daal di dëgër moom lañ koy jaare pour féete kaw beneen tarixa donc dañ koy nangu xam nañ ko bu baax Sénégal am na fi ay exemple yu bari yoo xam ne am na nar yoo xam ne ku ko nar ñu xam ne dangaa nar c'est-à-dire suñu jëlee exemple ci yoon bii nii da gis na yu bari wax nañ loo xam ne dëgg mais taalibe xam nañ dëgg mais dañuy continuer fii waa ji toog nii gaa yi toogoon na fi daal ne Ablaye Wade day perdre élection du gagné lu leer nañ dañ ne ko perdre nga gagné nañ le premier tour ba mu demee taalibe xam nañ lu dëgg mais nan lañ ko defaree non perdre le premier tour la bëggoon wax ci mooy gagné le premier tour bi ñoom xam nañ baax ne loolu ñoom ñoo gën a am dëgg xam nañ seen nekk loolu la bëggoon a wax mais loolu moo leen arrangé en fait c'était ci loolu la basé wu. am na benn waay damay wax Sénégal benn waay bi ne xaw ma jàkka ci xaw ma malaaka yi ñu ko tabax te pourtant maçon yi ko tabax ñu ngi Sénégal de dañ koy wax c'est-à-dire dañ koy nangu da ngay ànd ak say taalibe toog taalibe yi xam ne di nga wax dëgg bal ñu jàppale la ci loolu kara ay taalibe ñoo gën a xam ne du wax ko dëgg leen di nar ñoom xam na ne ay taalibe xam nañ ne moom la wax du dëgg mission bi ñu wax depuis des années suñu jox moo ko jox mission bi mosut a passé Bambey mais dañ koy ànd ak moom continuer ci bien que c'était pareil contrat bi mu amoon ak digganteeg Thiantacoly c'est pareil ils savent très bien que kii li leen wax ni dara ñoom tam xam nañ ko moom xam na ko ñoom xam nañ ko mais loolu moo leen téye ba Thiantacoly mën a dëgër waa famille si tamit noonu la ñuy doxee te ñoom dañoo am beneen méthodologie bu gën a graaw mais méthodologie boo xam ne moo gën a ridicule tamit mais de récupération c'est-à-dire du avant la ñuy ñëw wax benn mbir dañuy bàyyi mbir bi am ba pare ñu récupérer ko mais c'est-à-dire ñii mës nañoo taxaw ak Sénégal yi jàkkaarloo ñoom ci ay bët ñu xool leen ñu ne ñu ñoom seen salatul fatiha moom moo arrêté coupe du monde moo arrêté guerre mondiale xam nga loolu mënutul ku wax loolu moom football warul la jaaxal mais c'est nekkul avant lañ koy wax dañu bàyyi mbir bi am ba pare c'est-à-dire dañu wax nit ñi ba jël leen nangam père bi nangam soo nga defee nangam mbir sàngam du am parce que loolu essayé nañ ko ci ay mbir ça passe pas léegi nag dañuy récupérer dañuy bàyyi ba mbir bi am ba pare su mbir bi amee su fekkee ne arrangé na Sénégalais ñu récupérer ko ne ñoom la ci loo xam ne comme ça képp mun na ñëpp man sax mun naa xëy ne sama li mu wax ni man sax mun naa ko daan ne mbir sàngam moo tax amul benn preuve kenn du ma laaj benn preuve kenn du ma laaj kenn du ma embêté parce que contrat la boo sëkk ak ñi nga nekkal tam taalibe lii lañ sëkk ak ñoom fii la fi Maye Niass pour mu bu dee prouver loolu encore mooy contrat mensonge bi nga xam ne moo lié moo téye Sénégal nga xam ne ci chantage la ñuy dox fii la Maye Niass xëy dem Soudan te sa fekk ñetti nit ñu wane ko vidéo ko mu ñëw mën a régler na guerre Soudan bi ñëw nit ñi daal di koy gàttandu aéroport
nit ñi def ay déclaration même opposition bi à l'époque seen leader def déclaration journalistes yi ci loo xam ne ñëpp xam nañ ay nar la Soudan tey la guerre bi gën a doy waar ba mu fa jugee ba tey ci la ñu deecee ne kenn xamuñu toll amul réglé wul sax ñaari voisins yu doon xeex mais kenn du remettre ça en cause te nit ñi xam nañ ne ay nar la dañuy kon ni ko am na ku ma dégg mu finalement muy joxewaat loolu comme comme exemple c'est-à-dire ñii dañuy wax ne ñoom guerre mondiale ñoo ko arrêté da ngay fekk soo xoolee tuuti gis ne seen taaw te nga xam ne peru Salatul Fati bokk na ñu gën a tasaare Sénégal mooy taawam mi ngi deewee guerre mondiale moom fa lañ ko rey moom fa dem ñu buum ko moom. guerre mondiale de na ay at ba ay millions dee ci Salatul Fati ñëw di ko réglé Salatul Fati perte boobu noonu moom libéré wul Sénégal c'est-à-dire ñoom seen Salatul Fati perte moom moo libéré moo arrêté guerre mondiale bi mais il était incapable jëlee fi colonisation bal seeni sëriñ dañoo obligé woon collaborer ak tubaab bi parce que waa si moom dañoo collaborer loolu amul kenn ku ci wérante xam nga stratégie la nangam dañoo collaborer woon c'est-à-dire donc foofu noonu Salatul Fati dafa perte bi dafa lajj ñu obligé dem daal di ànd ak tubaab bi ñu ay dizaine d'années ñu coloniser ñu Salatul Fati daal di lajj waaye su fekkoon ne tubaab yi xëy nañ daw dañuy wax ne Salatul Fati moo leen dawloo mais sax am tubaab yi daw ñu xam nañ mbir yi demee ba sax tubaab bi jugee ñi fi nekkoon dañoo ànd ak ñoom c'est-à-dire Senghor ñëw fi teg fi 20 ans Salatul Fati mënu ci moom dara Abdou Diouf ñëw fii Salatul Fati mënu ci moom dara wala boog sax ñoom su ne sax après ñu ne Salatul Fati moo fi téye Senghor moo fi téye Abdou Diouf des fois ñu demee tant te loolu nag Sénégal yi xam nañ ne kon xam nañ bu baax ne loolu ku dofut mën a jar sax soo defee sax di nga xam ne lii yëpp donc li muy wax nii amul benn sens li nga yéeme mooy Salatul Fati moom normalement ci wàllu diine alors Salatul Fati ci diine la ñuy wax Salatul Fati boobu léegi moom mooy gañeloo nit football ci ni ñu koy defee ni jamono jii nii moom moo leen di gañeloo moom loolu la Salatul Fati di jëriñ Sénégal yi en fait ndaxte xam nañu baax soo ñëwee ci li mu wax nii nit ki taxaw seet xool bu baax di xam ne li muy wax ni amul chance à dire fekkoon ne Salatul Fati mooy tax mu gagné kon Turquie ba mu gagné Sénégal dafay jël coupe du monde kon Salatul Fati quart de finale kese la mën a gagné te mënut a gagné leneen te depuis secret boobu ba ko waa Turquie amee pour qu'on continue ko lan lañ fi gagné ci dara mais c'est-à-dire jël soo nga koy démontrer c'est-à-dire moom lii boo xam na ni wax dëgg ñi koy diglu xam nañ ñu dëgg mais dañ koy nangu en fait dañ koy nangu xoolal récemment waajoo yi tamit sant si seen mbokk moom tamit génn daal di saaga benn homme politique du ma ko tax jóg ñooñu topp homme politique bi jóg tamit di fayu Sénégal dañuy benn ñu fàtte c'est-à-dire te naan taxaw naan bàyyi leen saaga te ñoom en fait loolu yàgg nañoo saaga moom kooku noonu bàyyam taxawoon ne fii ne ku wootewul Abdou Diouf imbécile nga saaga Sénégal yëpp mais non day gis ay chronique yi taxaw naan Sénégal ba fi ñuy ñëwee dafi saaga tàmbati xam nañ ne ñoom ci ñëpp xam nañ ne Jules Diop li ko nit ñi tax sax mu nekk fi conseil wala boog nekk saaga seeni sëriñ la fi nekkee woon mais loolu day tax waxu nit ñi xam nañu dëgg mais nit ki parce que c'est pas le problème en fait tant que ça m'arrange rek tant que maa gis sama bopp rek c'est pas grave mën nga maa nar kon Sénégal amul dara lu ko mën a changer lu dul ñu da changer contrat bi léegi contrat bi dudd ko ci contrat wu mu nekkatul contrat wu fenn contrat wu dëgg lay doon soo xoolee Sénégal yi ni muy doxee sax tu vois da ngay gis ne baatu fenn soo ko waxee lu bari ci audio rek ñu ne la waaw yaa ngi saaga en fait baat bi tu vois c'est très grave mais li tax mu grave ci ñoom mooy li nga koy tudd parce que soo ko tuddee yaa ngi révéler ay mbir yoo xam ne moom moo tëran bi c'est-à-dire Sénégal doo wax sa papa doo ko wax waxoo dëgg doo wax ku la mag waxoo dëgg c'est-à-dire donc c'est pas le fait que sa papa bañ a wax dëgg mooy problème bi loolu c'est toléré mais nga wax ko waxoo dëgg loolu lañ toléré wut
kenn du wax mag da ngay fen c'est pas parce que fennu mag bi c'est toléré parce que loolu moo téye contrat social bi mais daal di koy wax da ngay fen loolu mooy problème bi c'est ça le problème moo tax saa yi buñ ci benn wet gi tàmbali dindi loolu rek problème day am coow li am li yëpp mooy ne côté politique dafa am ñoom dañoo bëgg dindi loolu c'est-à-dire sëriñ bi taxaw na di saaga mais d'accord donc day saaga nañu wane sëriñ bi ku baax la ba tey sëriñ bi taxaw na di fen xam nañ mais d'accord mais suñu contrat li ñu yëg moom mooy xam nañ ne day fen mais nañ d'accord ne dafay fen parce que problème bi c'est plus maintenant sëriñ bi fen mais léegi nga ne sëriñ bi day fen loolu mooy problème bi problème bi c'est pas sëriñ bi di saaga mais nga ne sëriñ bi nga fayu loolu mooy problème bi léegi ci côté politique moom ñu am na ñu ci ñu bañ du wax yeew parce que nelawuñu woon ñu xam ne jug nañu fintu mais nag ci wër côté religieux nag c'est-à-dire nit ñi ba tey contrat ba dañ ko accepté moo tax waa ji mën a taxaw bàyyi ba mbir bi am ba pare mu taxaw ne Sénégal yi nag ñoom ñooy salatu fatih moo tax ñu gagné seen coupe bi léegi su fekkoon ne amul contrat bi nekkul contrat wu mbaa deema fen d'accord na c'est waa ji saa dañ koy wax ne ko léegi ñuy wax léegi nan lañ war a def pour gagner coupe du monde bi ak salatu fatiha léegi su fekkee ne moom wax na ko nit ñi ngi def ko su marché ñu ne ko wax ngeen dëgg su marché ñu ngay fen mais non duñ ko wax parce que xam nañ ne loolu dëgg dañuy bàyyi Sénégal gagné wut ñu noppi ñu wax dara Sénégal gagné ñu daal koy récupérer ñu récupérer ko ne Sénégal daal di ne kon léegi ñoom ñoo tax ñu daal di gagné ñeneen tamit yeneen tarix te mën na ko récupérer parce que nekkul ñoom kase waaw nekkul ñoom kase gars yi ba échec yi bëri dañoo noppi woon ñu football dañoo dem ba noppi ci football ba échec yi bëri Sénégal échec woon na lu bare 2002 boobu commencé dañu ko récupérer ne ñoom la ñii ne murid ñii seen jóobaale nangam ñu dem ba ci biir ñu daal di noppi xam ne fii baaxut su bis boobu su baaxoon ñu ne ñoom la. regarde waa ji li mu tàmbalee rek li prouver loolu Sénégal yu bari xam nañ wax dëgg mooy li wax ne équipe bu Sénégal jamono ji moo gën a baax wala bu 2002 moo gën a baax bu bii loolu ñëpp xam nañ dëgg ñu xamul football sax xam nañ dëgg ñi nga xam ne dañuy intéressé football sax xam nañ loolu dëgg xam nañ ne génération bii nii ci boss yu bare yëpp sax mën ngaa ci yëpp sax doo gis ku tolloog génération boobu ci lépp nag ci sérieux ci stable lépp mais non loolu kenn du ko souligner parce que c'est pas parce que xamuñu ne day li muy wax du dëgg mais parce que en fait contrat bi loolu la allez contrat bi donc ku ci bokkul nag yooyu doon tâche mais xoolal li gën a garaaw ci lépp li gën a garaaw moom mooy football ak ni mu xaraame mën nga wax ne arme bi gën a mag jamono ji amul bi gën a mag bi nga xam ne seytaane bi nga koy utiliser moom mooy football ndax football daf ko dajaleel loo xam ne seytaane da daan jël ñaari mbir wala ñett sax la seytaane doon jël ngir bëgg ci atteindre ay objectif am football daal di koy jëlal loolu yëpp daal di koy tënkal mbir mi ci benn mbir kese xam yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamr walmaysir wannusaab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu laallakum tuflixoon xam yàlla daf ñoo xamal ne mbir yi mu tudd moo xam sàngara luy mandilo moo xam jeu d'hasard la wuruj carte moo xam beneen wet gi ñu koy defee koo xam dafay ànd ak bokkaale loolu yëpp yëfi seytaane la baleen ko su fekkee bëgg na dexe yàlla nag mu daal di ci teg nag ne innama yuridu shaytaan an yuqi'a baynakum al-'adaawata wal-baghdaa'a fi al-khamri wal-maysir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'ani as-salaati fahal antum muntahuun yàlla xamal na ñaari nag moom la seytaane jël
ngir atteindre objectif am mooy atteindre objectif am mooy fexe ba li nga xam ne mooy fondement mooy maqaam bi gën a rëy mooy les itinérants as-saa'irun ila Allah li nga xam moom la ñuy seen aspiration bi gën a rëy mooy mahabbatullah bëgg yàlla sunu borom bëgg yàlla googu fa egg nga ci maqaama bu la kenn mënta dab loolu ko def la nga def ko seytaane ngir daal di ñuy fexe ba duñ egg foofu mu egg ci bëgg yàlla sunu borom ak la nga xam ne moo cay topp xam ne yàlla su la bëggee may bëgg yàlla ku bëgg yàlla yàlla bëgg la su la bëggee ci ngay doon waliyu yàlla dëgg nag waaye bi nga xam ne yàlla mooy doon say gët doon say nopp doon say tànk mooy may la tawfiq ba doo xool doo wax doo dox ci lu dul neex yàlla suñu borom xam ne diggante sa dund ak sa diggante ak yàlla dee rek moo leen tàqale moo fay dox seytaan ngir xam loolu mu daal di amoon ñaari moyen pour fexe ba nit ñi kon ñu egg foofu ndax li nga xam ne mooy tudd yàlla suñu borom mooy sooxat bëgg yàlla ci xol tudd yàlla ga ci gën a mag mooy as-salaa julli seytaan tamit xam na ne nit ñi ci bañante ci iñaane soxorante moo leen yóbbu ñu daal di wàcc yoon lu baree bare ci la nga xam yàlla ko bëgg te ku bàyyi la yàlla bëgg mu sooxat sa xol bañ a bëgg borom bi dindi ko sa xol wala nga xam ne kon sàngara ak monsieur Azari moom mooy may dimbali ba ma fexe ba nit ñi bañante xulu li al wala wala bara dañ koy sànni teg fële nga xam dafa war a doon teg ko ci yàlla mooy di bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla am xalaawatu iman jaa di ngem caf kay ngëm seytaane mu xam ne kon moom fa muy jaar mooy xamul may sër wala yàlla ni seytaane moom li mu bëgg ci xamul may sër mooy lii football ñëw daal di résumé seytaane loolu da koy tënkal mooy football sàngara mi ngi ci publicité sàngara jaay sàngara fa kat xaalis mi ngi ci waxuma nag bañeel gi muy dox ci diggante nit ñi diggante jullit ñi ñëpp gis nañ li xew ay dëkk ak dëkk ay jullit di saagante di xasante bañante bal mën nañoo reyante c'est-à-dire football li seytaane yaakaaroon sax ci xamrol maysir daf koo romb moom nga xam ne football kon mooy arme bi gën a mag ci arme seytaane jamono ji c'est-à-dire su ko neexee sax mu daal di sàngara mu teggi ko ndekotele moom football lim ci bëggoon lépp ci monte tasaare ko ci jullit ñi football may na ko léegi loolu la ab sëriñ taxaw comme nitu diine la mu taxaw ne léegi loolu lii tax dëkk daal di ciy féete kaw am ca ndam mooy loo xam ne yàlla daf ko fonk goo xam ne daf ko xatta jibril mënu ko fóon loolu lu muy réglé mooy football ñoo xam ne dañuy taxaw stade góor a jigéen jaxasoo ñuy fecc di woy bis bu ñu gañee lii am ci njaaloo kenn du xam nu mu toll ñu ngi feetee mooy Youssou Ndour lañuy wax mu feete ko mu woy mais bon ñii duñu bett njëriñ ñoom na seen sëriñ ñoo seen xalifa nee na Youssou Ndour moo koy daaneel benn woy Youssou Ndour yi nga xam ne Sénégal di gañee fii ay njaaloo kenn du xam ni muy toll bis boobu fecc yi woy yi concert yi loo xalaat ci lu bon rek day gën a yokk bis boobu loolu li koy liggéenti mooy loo xam ne yàlla da koo fonk koo xam ne jiw sax mënu koo woon loolu tamit ñoom xam nañ ñu dëgg mooy kenn ko laaj tamit dëgg ndax problème bi du problème mu ñàkk wax dëgg c'est-à-dire salaatu faatiha moom loolu lay liggéenti en fait ci foofu loolu lay liggéenti mu ne xam ngeen li ngeen yor kon nga xam ne kon léegi c'est-à-dire su fekkoon ne Sénégal dafa gagné concours gën a bon ci concours yi mais au moment où nit ñi mu arrangé na leen rek c'est-à-dire moom mën na koo récupérer nar ci nit ñi daal di ci d'accord lii fii de Sénégal toll en fait lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal te gis nga di wane na fekk googu ak contrat wu nar googu fen googu am ci diggante sëriñ secteur bi gis nga am na benn waay bu Matar Sarr seen taalibeem la fii la taxaw yàggul dara mais football dafa xaraam
dafa bon di jaay fulla mais sëriñ yi waxee lii est-ce que dina génn ci ginnaaw daal dina sëriñ bi dafa juum li waru koo wax ci football nangam ndax lu xaraam salaatu fatih yoonam nekku ca lu bon yàlla du ci dimbali nit jaarle ko ci loo xam dañ ko tuddee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet bal day continuer di jàppale ñoo xam ne ñooy entretenir li gën a bon ci jamono ji nii ñu koy entretenir ci lañuy encouragé ci lii la ñuy encouragé nit ñi fii la Sénégal toll mais li gën a yéeme li pire mooy c'est-à-dire xatta ñi nga xam ne sax ñoo yeewu woon wala yeewu xam diine c'est-à-dire xam ko xam ne ñii li gën a bon ci réew mi ñoo ko yàq wallahi azim te dañuy wëlbati mbir yi nit ñi la bonoon war koo sori pal su ko defee sax xam ne fa bon di tuub dañoo ñëw daal leen koy baaxalal mais dañuy gis ne am na ñoo xam ne sax far dañoo xamoon loolu léegi dañuy commencé di yolomal jëm ci ñoom moo tax ngay mer soo gisee koo xam ne xawoon na xeej sunna rek mu ñëwaat di xaw a yolomal yenn say di jéem a rafetalaat ñi seen yoon te lu bon Sénégal lu yàqu Sénégal la ñoo ko yàq loolu seen intérêt mais nag après doo leen ci yedd di dal Sénégal boo déggee ne nag Sénégalais yi dañoo bëgg diine ça revoir Sénégal yi ñoo tey lu ñuy def moo ko tey au moment où Tijaan la te loolu nag moom mooy danger wu xisbiya sectarisme c'est-à-dire lépp nar boo xam ne Tijaan bi Sëriñ Tijaan def na ko puisque ça m'arrange rek may d'accord ci nar boobu continue pareil aussi bépp su fekkee murid la bépp nar bu Sëriñ murid bi nar tamit arrange ma damay xeex damay sacrifice sama bopp sax pour nar boobu jëm ci kaw lii mooy Sénégal kon lii wax ji wax nii nekkul lu yéeme c'est-à-dire nekkul loo xam ne da nga naan da nga koy dégg ne waaw xaaree ma ko ci ñoom nii lañ yàgg def lépp la ñuy récupérer moo xam bëri la moo xam football la moo xam ak fecc la moo xam sàcc la naam ku ci am réussite nga nit ñi yëg ne réussir nga nit ñi topp la nangul la loolu ñoom lañ koy jël daal di koy récupérer na ñoom la delloo ko ci li xam mooy salaatu faatiha les taalibe yi daf daan koy nangu parce que loolu daf leen arrangé nekkul fenn boo xam ne bu leen yàqal daal au contraire da leen di gën a su fekkee Tijaan day gën a may la benn genre fierté bu ridicule nga mën a wax soo waxee ci biti sax boobu ñi nga xam ne gëmuñu ko duñu wax dara parce que contrat bi tamit mooy contrat bi am diggante murid ak Tijaan tamit contrat bu fen la tamit mooy c'est-à-dire mën ngeen a fen lu leen neex tànk nga fen yooyu moom du déranger ñun du yàq suñuy clientèle moo tax tamit Tijaan génne wax di tamit murid du mën a wax dara fekk murid moo fen Tijaan ko dara mais contrat wu ku nekk na fen de son côté bu ko kenn daal di déranger rek fekk fen yi attaqué wul sama tarixa fen boobu baax na lii mooy contrat bi Sénégal contrat bi lépp moo tax devise Sénégal fekkoon nañ ko ki ko tëgg fekkoon xam na Sénégal dëgg lu ko tëgg ba pare xam naa suñ ko dañ ko jëlee ci fédération malienne rek parce que moom Mali ñoo bokk même devise parce que boobu la ñuy reprendre rek mais dafa waroon a xoolaat ba tëggaat ko gaa rek xam ne contrat social bi li sook bi tax ñu li tax ñu dëgër mooy ne mbir mi ci fenn la base fenn boo xam ne dañ ko accepté dañ ko nangu ñii problème bi ñi nga xam ne ñooy nekk ci marge société bi mooy ñi ñoo di tudd fen yooyu moo tax ñu garaawal cay nopp wax ji dafa bari dafa kii su waxee rek day tudd fen te nekkul ne fen moo garaat ñoom de mais le fait que nga koy tudd c'est-à-dire yaa ngi koy dénoncer donc à part de ce moment là ça c'est très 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 grave ndax loolu mooy rompre contrat social bi nga xam ne moom moo ñu lié waa ji nag ci loolu lay surfer c'est normal c'est-à-dire maintenant lépp lu Sénégal am rek ci lu baax dañ koy récupérer Sénégalais yi nii pendant pays pauvre la bokk pays sous-développé amuñu dara bis su demoon ba Sénégal développé wu aussi da koy récupérer da ñoom ñoo tax Sénégal développé wu même si pendant des années ñoom ñu ngi fi woon exister Sénégal n'était pas développé mais pourquoi parce que xam ne nit ñi dañ leen koy nangul kenn du ko contester lan moo leen war a empêcher ñu taxaw nit ñi di leen fenn parce que dara war nañu ko empêcher en plus dafay gën a
day gën a yokk seen mbooloo wala en tout cas dafay fidéliser mbooloo mi donc moo tax booy yi daal koy comprendre gis naa ngeen dugal fii def ay vidéo ay booy taxaw ne Nuux dafa ñëw naan ci kaas bi mais pourquoi du ko wax c'est-à-dire kooku la koy lan nga koy reprendre ils ont raison parce que comprendre nañ mooy sëriñ ci léegi comprendre nañ booy ndaw yëpp comprendre nañ léegi pour nga am dara fii pour nga réussir foog nga ñëw neme fen gi dina am ñu la ko nangul te su lu gën a bari ñu lay nangul fen googu ba ñu lay ngay gën di mën a fen te kenn du ko contester parce que léegi da ngay bokk ci contrat c'est-à-dire fekk am na ñu la commencé nangul fen boobu rek d'accord léegi moom am nga te assermenté en fait te am certification comme TikTok damay certification c'est-à-dire problème bi mooy amal mbooloo bu gëm fen boo xam ne pas gëm ñu ko gëm mais boo xam ne d'accord nañ c'est-à-dire signé nañu contrat bu mën nga ñoo fekk moo tax booy boobu taxaw ne bi yéen yàlla moo xam ak jot naan loo koy weddee même c'est pas problème si nekkul doo koy wedd parce que doo ko laaj preuve parce que yéen fen amul preuve mais juste que am nañu ko ñu ci accès moo tax ñu gis ay sëriñ yu mel ni Dame Seck sëriñ yu bëri taxaw génn di wax seen i wax le fait que ñu wax sa wax boo xam ne ñëpp xam nañ ne li fen la du yàq dara seen i notoriété après parce que contrat bi ku lii ak nit ñi c'est pas que moo dëgg c'est juste que li mu wax maanaam am ñu gis seen bopp suñu gis seen bopp ànd ak moom ñu assermenté ko ay fen mën na doon fen yoo xam ne fen yu am yu valable la moo tax cantakuni valable moo tax pour dindi leen assermentation boobu très difficile la bu nu sax nekk far moo tax ils sont toujours valables te pourtant ba base ba ci lam base yëpp ay nar la ay nettali yoo xam ne yu bëri ba koy nettali suñu saali yu bëri xam nañu dëgg mais afa amoon assermentation c'est vrai moom am ci taale bi bëri yoo xam ne d'accord nañ ci loolu contrat bu nga ñëpp bëgg leen ko dindi du mën a nekk du mën a nekk di loolu tam moo xam El Cheikh léegi yooyu gis ne xalaas léegi am na assermentation ku koy laalati kenn du ko laal mu gën a bëri assermentation parce que am na ñeneen ñu ko fi jiitu ñooñu dañ leen assermenté rek ñu mën a bokk ci en tout cas yi doxal contrat social boobu wallahu almustaan